asalaamaaleykum yéen mbokk yi internet yi tey dama bëggoon a waxtaanee yéen li ñuy wooyee VPN xam naa ñu bari danañ ko dégg sax mais duñu xam nan la bindoo yu demee noonu daal moo tax ma ne woon naa ci def benn vidéo pour expliquer leen VPN vidéo bu gàtt daal ndax VPN lu complexe lu xaw a compliqué la boo bëggee dugg ci yenn détails techniques yi day compliqué mais lii dama bëgg rek mu nekk loo xam ne lu simple lay doon loo xam ne ku ko seetaan da nga comprendre. De façon générale da nga comprendre VPN nan la bindoo ak lan mooy VPN léegi nag pour ñu xam lan mooy VPN nañ dem ci page bi topp ci présentation bi comme ni ngeen gisee nii comme ni ma bindee nii connexion VPN c'est une connexion qui permet à un appareil de passer par un serveur VPN pour surfer la nit loolu nag su ma ko mënee tekk ci nasaraan comme ni ma ko waxee nii ci tubaab dama koy tekk ci wolof maanaam connexion VPN mooy connexion boo xam ne nii dafay permettre benn appareil moo xam téléphone la moo xam appareil ordinateur la moo xam appareil boo xam ne appareil réseau la rek da koy permettre mu mën a jaar ci benn serveur bu ñuy wax serveur VPN pour mën a connecté wu ci internet maanaam pour mu mën a lu mu soxla ci internet serveur boobu moo koy jàppale pour mu mën dem ci internet bi te loolu da ci am solo trop loolu li tax mu serveur boobu am ci solo après dinaa leen expliquer li ko waral léegi nañ ñëw ci schéma bii nii pour ngeen gën a comprendre gis nga schéma bi ma def nii par exemple dama joxe exemple par exemple ordinateur bi bu nekkoon si ordinateur la nga connecté wu ci lu mel ne réseau orange comme Sénégal fii la nekk orange lu ci ëpp moom mooy joxe internet nga connecté wu ci réseau orange léegi yow boo connecté wu ci réseau orange moom moo la jox internet mais léegi soo bëggee jëfandikoo VPN da ngay am benn serveur VPN léegi serveur VPN yi nag bari nañ ci serveur VPN yi bari nañ ci marché bi. voilà léegi naa leen woon ay quelques exemples serveur VPN comme exemple bi may présenté nii lii ay quelques serveurs la yoo xam ne ci boo ngeen demee ci net bi di ngeen ko mën a am na ci yoo xam ne da ngay fay am na ci yoo xam ne gratuit la mais lii ay exemple la par exemple Express VPN CyberGhost VPN NordVPN SurfShaq VPN yi bari na ay façon serveur VPN yu bari yu nekk yoo xam ne ñu ngi ci marché bi yii gratuit la yii dañ koy jaay. mais seen njëriñ ñoom ñëpp seen njëriñ benn la comme li ma la wax rek serveur VPN bi li muy permettre machine mooy machine bi connecté wu internet par exemple yow machine bi nga xam ne nii moom nga yor fii Sénégal nga am réseau orange par exemple orange jox la internet léegi boo utiliser serveur VPN boobu noonu boo connecté woo rek automatiquement boo connecté woo bu la orange joxee connexion internet boo bëggee jaar ci utiliser serveur VPN boobu da ngay njëkk maanaam bu dee yenn kii appareils yi bu dee yenn téléphones yooyu da ngay télécharger seen application yi ñu ci ëpp dañu yor application bu dee lu mel ne ordinateur nga yor en général serveur yooyu noonu dañ lay permettre nga jox la benn application boo xam ne da nga koy télécharger sa navigateur moo xam navigateur Google Chrome nga utiliser wala navigateur Firefox wala moom ci mën doon nga télécharger ko foofu bu ko defee application boobu mooy mën a permettre connecter la ci serveur VPN boobu léegi boo par exemple exemple bi ma bëgg a joxe mooy léegi nañ dem fii ci sama pour ma gën leen a expliquer par exemple imaginons yow sa machine ordinateur mi ngi nii léegi da nga bëgg a dem par exemple youtube.com voilà youtube.com léegi da nga bëgg a dem youtube.com léegi boo déparé comme ni ma ko bindee nii boo déparé fii nii ñëw ci orange boo jógee ci orange orange moo la jox connexion bi léegi il faut nga jaar ci serveur VPN bi léegi boo jaaree ci serveur VPN bi comme ni ma ko schématisé nii rek serveur VPN boobu moom moo lay yóbbu ci internet bi moom moo lay jëlee ci internet bi moom moo lay connecté wu fii ci internet bi léegi bu ko defee moom moo lay connecté en quelque sorte ci YouTube daal moom ci moom ngay jaar en tout cas mën naa wax ne mooy sa intermédiaire bu ko defee YouTube moom mooy joxaat information yi serveur bi YouTube mooy joxaat information yooyu soxla moo ko jox serveur bi léegi serveur bi soo ko jaarale comme ni ma ko bindee fii nii soo ko jaarale ci orange après orange ñëw indil la kii bi li nga soxla nii muy youtube.com voilà orange soo laa indil li nga xam ne nii moom nga soxla nii muy youtube.com comme ni ma ko schématisé noonu léegi noonu la affaire bi bindoo nga xam ne loolu njariñ li mu am mooy maanaam imaginons gis nga serveur boobu nga connecté wu noonu maanaam serveur bi par exemple bu nekkee noonu serveur bi mi ngi États-Unis léegi yow mi connecté wu day mel ne yow sa machine bii ngay connecté wu mi ngi États-Unis parce que
li ngay def ci connexion internet bi du jaar ci sa machine du am traçabilité foofu mais serveur bi moom la ñuy tracé bu ko defee yow day mel ne yow li ngay yow mi connecté wu yaa ngi États-Unis alors que yaa ngi Sénégal loolu moo tax VPN ñu bari dañu ko utiliser pour làqutu maanaam làqutukaay la daal wala par exemple boo nekkee ci réew moo xam ne nii dañuy interdire dañuy aay yenn sites yi pour nga am ci accès loolu dana la permettre boo utiliser serveur VPN nga mën a dem ci sites yooyu nga xam ne réew yi nga nekk par exemple dañ koy aaye par exemple am na réew yoo xam ne par exemple mel na Chine dañ fay aay yenn sites yi loolu ñu bari xam nañ ko léegi ñu ci bari dañuy jaar ci serveur VPN yooyu nga xam ne moo leen di permettre même bu amee interdiction foofu ci réew ma ñoom dana mën a contourner maanaam dana mën a contourner loolu ñuy aaye noonu mën a jaar ci serveur VPN bi serveur VPN moom mooy comme li ma leen ko waxee rek mooy doon intermédiaire bi pour mën a leen a connecté ci internet loolu daal laa ne woon naa leen ko indi comme information di leen wax ne loolu mooy njariñu connexion VPN su ñu ko déggee daal su ñu déggee connexion VPN en général lu ci ëpp nit ñi dañ ko utiliser pour maanaam mën a jaar ci benn serveur da nga jaar ci benn serveur VPN mu mën laa yóbbu ci li nga soxla lépp ci internet bi mais nag fi ma leen di gën a waxee ngeen def très attention ci serveur VPN yi maanaam lépp loo fa jaarale ci information serveur bi da koy capté kon nag yow su nekkee ne da ngay par exemple da nga doon connecté wu ci sa banque di def ay transactions bancaires maanaam di dem ci sa banque di def ay maanaam di def ay transactions en ligne comme pour ñuy comprendre li may wax bul jaar ci serveur VPN parce que boo ko defee risque yi ngay courir li ci nekk ci risque dafa doy waar parce que sa information yi nekk ci banque bi yëpp mën na day jaar ci serveur bu ko defee serveur bi boobu mën na ko capté bu nekkee ne serveur bi nga connecté wu serveur VPN boobu noonu nekkul serveur boo xam ne serveur de confiance la yow mën nga am problème foofu ba nga xam ne nii say données mën nañ ko récupérer def ci nekk su lu noonu loolu tamit na ko ñu bari bàyyi xel daal waaye daal ci tënk daal loolu mooy connexion VPN nga xam ne li ci gën a am importance ci connexion VPN mooy serveur VPN te serveur VPN yi comme ni ma leen ko waxee bari na ay compagnies yoo xam ne dañuy fournir ay serveur VPN jox naa leen ci exemple comme ni ngeen ko gisee noonu ci vidéo bi di wax ne loolu laa leen bëggoon indil comme information ci vidéo bi di leen remercier yéen ñëpp di leen jaajëfal baax na wasalaam